xidmatul muslimin la tudd. waaw te nga leen doon defalal conférence boobu. waaw xale yooyu tamit jàmbaar lan de sorewu ñoo ko ñi may wax nu mu tuddati liggéeyal ko tedd ki te ñii sax gën a doon gone gën a kii tamit ñu la doon defloo conférence boo am solo xale yooyu nan nga leen gis seen avenir rek. waaw ak lan lanu yéen ñi nga xam ne yéenay seen i baay ak yooyu ban bi nga leen gisee ak seen xalaat ak seen objectif lan nga yéene ci ñoom ak yéen ban accompagnement ngeen di def ci ñoom rawatina waa Rawdu. waaw xam nga ñooñu moom wax dëgg yàlla boobu laa leen mas a gis. ci ginnaaw lañ fi ñëwoon ne ma dañoo bëgg ma defal leen waxtaan. daal di wax dat ba yëpp bi mu jubee it man leen nañ ma fàttali ñu fàttali ma ko ba ma demee nag ci laa leen doon xam. ci laa leen laaj sax nag xam ni ñu tudd. ñu ne ma kuréel lañ boo xam ne ay ndaw lañ liñ gën a yëngu nee na mooy social fii nii fii bokkut lañ doon def fee tey. macha allah. nee ma fii ne tey xeeti koor gi yooyu dañuy def ay kii dem ci sancaan yi. leen jox ay ndimbal. yaakaar naa ci xeex yu bari Tabaski dañ koy def dajale lañ am. di ci wut lu jëriñ nit ñi ci ñu doon gone fii la bokk na ci seen liggéey. am ay groupe yi di jàngale nag téere xam-xam yi dañ koy jàngale. nee nañ loolu bokk na ci lañ ma wax. ak defar jotaay xam-xam yooyu. wax dëgg yàlla ba ma leen gisee nag wax naa leen ko ci waxtaan ba ne leen bokk na ci li gën a dal sama xel rek tomb bi ñu tànnoon di ko waxtaane wax lu dëgg. waaw xam nga ñi gën a loru ci loolu mooy ndaw ñi. kon ñu bu ñu tànnee tomb bu mel noonu. ngir yëg xottura bi ci nekk loolu lu yaakaaroon na. ñu ay ndaw. ay góor ak jigéen nag. di sonn ci loolu sax ne ma dañuy sonn it ci jigéen ñi di leen tàggat yi ni ñu war a muuree seen yaram. di lislaam santaane gu jigéen war a mel noonu. xam nga loolu bëriwut luñ koy bàyyi xel. waaw te lu am solo la ay ndaw yoo xam ne xam naa ne ci mag moom maanaam boo amee ñu samp kër bëriwut lool. ay gone yu ndaw daal lañ. yàlla loolu lu yaakaaru la. day gën a rek jàpp naa ne dalal xelu sëriñ bi ci. bëgg nit ñi góorgóorlu ci xam-xam ba tax ndaw ñoo ñu jël engagement yu mel noonu. woote jataay bi mel ne xam nga jataay bi Rawdu lañ ko tuddee woon. Cheikh Bari bi lañ ko waxoon suñ délégation ba fa ñëwoon. sëñ Cheikh Mokhtar Loog sëñ Mor Boussac am na ci kilifa yàlla ñëwoon ñëw teew si. waaye jàpp naa ne ñu mat a dimbali lañ. ci taxawu leen wàllu yooyu ñuy yëngu. jàppale leen ci ndax comme dañuy yëngu ci jàng ak jàngale. waaru googu mën na si jàppale gën fexe ba. ña ci toll ci jàng wala sax ñu war a gën a mën a yokk seenu jàng. ñu fexe ba jàppale leen. te loolu jàpp naa ne moom kilifa yi danañ ci taxaw ndax ñu mat a dimbale lañ nag. am na yeneen yëngu ñu def yu am solo yoo xam ne. di leeral njàngale mi sëriñ bi ci anam goo xam ne wax dëgg yàlla daa xam-xamee loolu. ak diñ doon ay gone. loolu dañ ciy dégg ne kon diine jeeg yi mel nii moom ajuut ci ay at. ay ndaw lañ waaye teewut ñu yëg ni am na lu leen war. ñu sas seen bopp di ca dox. te kat ay gone ndaw la ñuy ay jàngalekat alxuraan lañ ak. yu mel ne waaye tey bu li ñëwee dañu ànd dajale seen institut organiser la ñu war a organiser nos ko fi ne jotaay ba ay waxtaan yaakaar naa dunto mel waxtaan rek yenn waxtaan nga foon dañ faa yendu. Xaadim Njaay moomu def na ko. Xaadim déglu nga waxtaanam ko mu def ci tasuuf mooy Xaadim. ci jotaay boobu. waaw boobu déglu gu ma ko woon. waaye jiitu moom daanaka déglu moom wax jàmbaare la. jokkoo nañ sax nag wax dëgg yàlla moom ni matalee sax dafa jéggi dayo moom. tasuuf boo xamante ni man tur yi ma dégg muy tudd sax yenn saa yi ci sëñ Sàmbay laa ko gëjoon a dégg. ci sëñ Sàmbay. waaw te maanaam ba noppi day mel ni daf koy mokkal sax moom li muy wax du liir nii rek du ubbi ca paas yeeg wala dem kii mais daf koy kii. xale boobu bi nga ko déggee lan la sa xel dem. sant yàlla. sant yàlla ak nag am xol bu sedd ci ne sëriñ bi li mu doon sonn. mi ngi am ndam. mi ngi am ndam ndax xam nga liggéey bi dafa yaatu rëy. waxtu wu ne soxla na loxo yu ko téye. yu set yu xam lim doon. loolu nag boo gisee ay ndaw yoo xam ne tey ñu ngi yëngu ci wàllu googu amuñ doole amuñ alal waaye teewut nag jaral na leen ndax xam-xam nag sëñ Saliou. lu ci gën nax sonn moo koy maye. na nga jàng nangoo yër nangoo jox yitte li ngay jàng mooy tax am xam-xam. kon bu gisee ay ndaw nag seen yitte jëm foofu te woomi wun noonu nag. waaw ku bëgg lu woom lu teel ni moom daanaka feneen ngay jëm ci yéen ngay jëm. léegi ku mel ne Xaadim moomu xale boobu est-ce que ak yéen ñii fi ngeen toll yor bokk nekkaat ci université bi xale yu toll noonu est-ce que yéen a ngi leen di waajal di leen préparer pour ñu mën a génn am bourse mën leen accompagner wala jéem a. waaw wet gi ñu ci toll dañu koy def mooy ñun li ñu man mooy saa bu ñu gisee koo xam ne am nañ ci moom yaakaar yëgal ko kilifa yi. bu ko defee nag kilifa yi taxawaay ci war a jëm ñu def ko.
loolu am na yu jiitu ñi ñoo xam ne tey taxawaay yu mel noonu moo leen yóbbu. ba ginnaaw bi fañ bëgg àgg ca xam àgg nañ fa. moo tax jàppoon nañu mel noonu ñëpp it nag taxawaay yooyu faw mu am ci. waaw taxawaay yu mel faw mu am ci loolu moom. ndax daa bokk ci li sëriñ bi sant. taxawu xam-xam mooy taxawu ñooñu xam-xam la. koo gis mu tegu ci yoon nga fexe ba taxawu jàppale ko. daa mbokk mu daa wax lu am solo. te loolu mooy defar adduna. mooy nañu fexe ba ñi jubut ñee leen. loolu bu ñu ko amee rek sëñ bi maanaam jàmm am. bis bu ñu fexee ba ñi jubut. ñee ñi jub. rek mu baax kon ñu sonn ci jàng di góorgóorlu ñu fexe ba la ñuy sox lépp ñu wutal leen ko teg leen ci yoon woo xam ne buñ ko wàccu danañ àgg fañ jëm. loolu day am day jëriñ ñu bari ndax fi ne dëkk bi noonu la yàlla mbooloo fi ne yoo xam ne. koo ci gis rek da nga naan kii fu mu newoon waaye ñu bari lañ. ñoo xam ne ku ci nekk wàll ga muy yëngu tey. maanaam jàmbaar goo xam ne buñ ko taxawoo rek balaa yàgg dana baax loolu. nag rawdu moom aw sasam ci mooy di jéem a xam ñooñu di leen jéem a jegeel boppam waaye di leen boole kilifa yi ngir ñu taxaw leen. sëñ bi jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. comme yow fatwa